sama bokki taalibe bi yëpp di leen ziyaara di leen balu àq xanaa di leeb yi rek ñi nga xam ne ñoo tolloog man wàccuwaay nga xam ne sañ ñoo bokk di waxtaan di leebirante kenn ku ne lu mu tanee morom ma rek mu xamal ko yee ko ca te sëriñ bi tax mu bëggoon ñi nga xam ne maa ngi ñoo ma tolloo rek ma war leen mën naa ko tuddee leeb yi rek ndax sañu ma leen a digal waaye mbokkum taalibe ak morom ma nag sañ ñu leebirante moo tax may wax rek ñu gën a bàyyi xel alxuraan bu baax bàyyi xel ne mooy toolub Sëriñ Tuubaa kon nag nit moom bu amee kilifa amul lu dul moom waxtu bu xëyee rek war naa xëy ci toolam ba bayal ko ba wàcc jot mu wàcc bu ko mënta gontal it nag gont ci boppam bokk waaye xëy moom sëriñ bee ko moom kon mooy alxuraan kon war na waxtu wu ne ñu di ci dàkk ak bëggam di ko ci liggéeyal di ci jàng sun kem kattan te dafa wax ne kullu muridin bii yeloosu fal yu dim tilaawatan li xayri zikrin xadru sim ku aju ci man ku ne lu mu néew rek na nga sax jàng alxuraan noo ko mane waaye bul xëy mukk ti jàngoo kon nag ñi man alxuraan ñi on mën nañoo jàng suba ay bis gu ñu wàcce am na ñoo xam ne sax ñaar fukki isib ñetti fan yi ñu wàcce am ñoo koy def juróomi isib fukki fan ak ñaar yu ñu wàcce am ñoo xam ne ñetti isib am ñoo xam ne benn isib sax am ñoo xam ne nisif waaye daal xëy jàngoo alxuraan tey taalibe Sëriñ Tuubaa lu mat a bàyyi xel la te feer ijji man ko donte da ngay wax baat par baat araf par araf sax bu yàggee nga mën dara la nga mën a ko si ne nga di ko jàng ngir liggéeyali ko Sëriñ Tuubaa ci alxuraan xam ne moom dong nag moo di toolam bi ko ñoroon nag mu di ci xëylu maam nag tuuti lu ma ciy leeral ci kiy jàng alxuraan ndax li ñuy wax xatmu mooy kaamil bu wàccee dafa am ñaan yu ñuy jàng tuddi ko xatmul quraan gaa ñu baax ñu am xam-xam defoon ko muy lu ma rafetlu loo xam ne ba nag ni am na ñu koy def sëriñ bi daana ko santaane ci njëlbeen ci xatmu yu bokkiwut léeg-léeg mën a jël leen bii léeg-léeg mën a jël leen bii yooyu yëpp yu baax la ay naar ñoo ko daa def ak nit ñu baax mooy rek kaayam lu mat na nañ ñaan nag léegi xatmu moom yi nag sëriñ bi def ci mujjoon wax loo xam ne murid yu bari war nañ ko bàyyi xel mooy dane woon soxna Maymunatul Kubra mooy magi si Abdul Xaadir Maymunatu andil naa leen xatmu budul folli kooti xatmu yi ma leen daan jox yëpp bii laa leen mujj jox te du ma ci tegaat beneen ne ko andil naa leen xatmu budul folli kooti daal di fab Taysirul Asir jox leen ne leen mooy seenub xatmu ni mu ko daa santaane mooy bala ngaa tàmbali njàngum alxuraan da ngay tàmbali Taysir bi yàllaahu yaa man laa ilaaha xayruhu ba ci biaq Yusufal munaa bilaa rahab nga taxaw foofu daal tàmbali kaamil bi suratul Fatiha suratul Baqara ba ci min jinnati wan naas moo xam nag da nga koy jàng benn yoon moo xam da nga koo defee doog waaye waxtu bu mu ne jinnati wan naas boo ci àggee rek da ngay yem xool ca fa nga yemoon ci biaq Yusufal munaa bilaa rahab foofu ngay doo tàmbali waa Taysir fa nga yemoon rek salli wa sallim da ngay tàmbali mottali xasida gi ba mu àgg mooy xatmu bi kon loolu yi mooy xatmu bi sëñ bi jox murid yi ne nañ koy xatmoo alquran te mooy xatmu budul folli kooti buñ ko senseeti loolu nag damaa bëgg ñi ko xamutoon xam ko rek loolu laa doon dugal ci biir laa bii rek fonk alquran ak jàng alquran liggéey la ko Sëñ Tuubaa jërë ngeen jëf maa ngi bala àq bu baax ak néewu xam-xam néew kàttan lompañ lool waaye am yéen ju rafet ci bokk yi rek benn bëgg-bëgg wala benn yitte wala benn xemmanteef wala lenn jublu pour Sëñ Tuubaa